Salut les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm comme d'habitude intro bi ngeen ni tooñ des fois ak yooyu noonu tey nag dañuy invité suñu benn coach sax la ñuy wax pas suñu xarit kese mais suñu vrai coach parce que coach boo xam ne ñëpp coach ñëpp laay wax sax donc ñu bëri sax jarul sax ma koy présenté parce que yàgg ngeen sûrement gis romb vidéo am si internet parce que nit koo xam ne la vraiment kuy joxe ay conseils si bépp domaine te vraiment il est quelqu'un de bien ma bàyyi coach mu présenté boppam. Ouais, merci beaucoup Wolof Tuto c'est un plaisir d'être là. Donc comme nu ko waxee c'est coach Profet sama tur nekk Mouhamadou Moustapha. mooy sama tur donc ñu bari dañ may laaj naan est-ce que coach mooy sa tur donc mon nom c'est Mouhamadou Moustapha. donc nekk créateur de contenu nekk entrepreneur en même temps. donc c'est un plaisir tey ñëw si podcast bi ñu nar a waxtaanee lu bare. waaw dëgg la kay ñun nag suñu podcast bi man ak moom yàgg nañ ko waaj chaque jour rek chaque fois on se rate. waaw mais tey moom vraiment préparé nañ pour ñëw def podcast ak yooyu noonu parce que c'est important may invité ay nit comme ni ngeen koy waxee la plupart du temps dama leen di laaj kan ngeen bëgg ma invité te ci vidéo bi aussi wax naa leen bu fekkee bëgg ngeen ma invité kenn wax leen turam ci commentaire yi comme ça mu bokk ci yeneen nit ñi nekk prochainement yi fii ñëw donc bu ko defee ñu laaj coach yow lan moo la ñëw ci idée ba nga joxe turu coach bi quoi coach bi waaw turu coach bi mën naa ni déjà bon c'est un nom qu'on m'a collé voilà parce que dama doon former di accompagner yu bari surtout bi may nekk au lycée voilà bi ma nekkee au club de littérature d'art et de philosophie doon def ay concours national d'art oratoire doon représenter sama école et avant ma fay génn j'organisais des séances de formation dama ko doon organiser di coacher gars yi ci wàllu prise de parole communication foofu la tur bi jógee également mu nekk lu ñu bëgg itam parce que ñun dañoo mës a bëgg partager jàngale xamle parce que jàpp nañu meilleure connaissance c'est-à-dire la vraie recherche autant pour moi mooy nga xam partager wala nga am partager voyez un peu donc looloo ñu dugal ñu dem defi formation dans le domaine du coaching ba am suñu certification donc looloo waral tey on est fier de le dire que nous sommes coach donc loolu moom moo indi en fait turu coach Profet donc coach Profet coach bi c'est ça mais Profet bi ça vient de mon surnom dañ ma doon woowee prophète parce que mon nom c'est Mouhamadou Moustapha Diop l'homonyme du prophète donc ñu ma ko doon voilà tuddee prophète mu dem ba law donc je me suis dit que je vais garder ce nom là ma utiliser ko comme nom sur les réseaux sociaux donc mën naa ni foofu la tur bi jógee en fait donc vraiment nom bu original la parce que boo xoolee rek déjà yow ku la xool xam ne ku mën a coacher nit nga koo coacher moom pour mu droit dina droit macha allah te vraiment kii na maanaam le nom colle bien à toi macha allah moo tax li nga ko jël pour utiliser ko sur réseaux sociaux yi aussi c'est hyper bien parce que loolu vraiment ça colle bien à toi je peux dire donc ñu gis ni souvent aussi bi ma xoolee que da ngay def e-commerce donc est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci sujet boobu par rapport ak yow donc say coaching si e-commerce ak yooyu ni koy defee ouais e-commerce dama koy def parce que bi ma ko commencé léegi deful 3 ans ma ci commencé nekk carrément mais en moins d'1 an je me suis rendu compte que lii c'est un avenir en fait parce que dañoo nekk si benn changement mooy bu njëkk tey boo soxlawaan produit da ngay jël sa dàll nga dem marché wër ko fa ñu ne la diw am na ko nga dem wëri ba am ko ñëwaat mais maintenant les habitudes ont changé nit ñi bu ñuy jënd ils n'ont pas besoin de sortir chez eux tey yow boo soxloon benn produit benn montre wala benn micro yow am ngay link yoo xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi di créer des contenus ñoo xam dañ koy jaay da ngay woote ñu livrer la nga wàcc sa kër jël donc je me suis rendu compte que tey ñëpp noonu la ñuy jëndee man personnellement noonu laay jëndee même sama yaay bi jàngul sax léegi buy jënd ci internet bi lay dugg xool woote ñu livrer ko man ni mais ñii di jënd ñi ñëpp kan moo leen di jaay en fait donc c'est des gens qui ont compris yoo xamante ni ñoom au lieu que ñu positionner comme des consommateurs ils vont se positionner comme des voilà des producteurs noonu laa ko mën a waxee ñoo xamante ni ñoom dañuy jaay donc yow waroo nekk tout le temps ci position di consommer di jënd rek di jënd mais pourquoi pas nga war a jaay raison pour laquelle je me suis lancé sur le e-commerce donc doon def vente en ligne avec les campagnes publicitaires etc donc de diriger les gens vers WhatsApp di leen jaay c'était compliqué après j'ai découvert Shopify je l'ai exploré ba maîtriser ko après j'ai découvert d'autres plateformes comme You Can Shop etc noonu laa ci nekkee nekk ci ba am ci benn expérience bi donc vu que man comme ni ma la wax dès le début dama yàgg bëgg partager lu ma xam man jàpp naa ni sama morom da ko war a xam waaw du lépp nag la ñuy xam wax ko mais man lépp luy xam-xam bu mën a jëriñ nit préféré wu ma garder ko pour man raison pour laquelle j'ai créé une formation boo xamante ni mooy Ecom Leader Africa di former ay jeunes partout en Afrique ñoo xamante ni ils sont dans
l'Afrique francophone bien sûr, Côte d'Ivoire, Gabon, Sénégal, etc. de leen former de leen tàggat ci wàllu e-commerce. Aujourd'hui on a formé des milliers de personnes dans le domaine, donc mën naa ne loolu moo ñu dugal ci e-commerce te ñi ngi ciy former également ñu ngi ciy gis seen bopp. ñu ngi avancer vraiment ci wàllu e-com bi ñu ngi ciy gis seen bopp, ñu ngi jaay, ñu ngi chiffrer. Voilà, mais aussi il faut comprendre une chose, mooy si tu viens de débuter c'est difficile, c'est pas facile. muy e-commerce ak domaine bu mu mënti doon. loo musul def boo koy soog a def day difficile. Plus tu es assidu, plus tu vas quand même trouver la voie. dëgg la mën naa ni loolu moo ñu dugal ci e-com bi quoi. waaw macha allah loolu leer na trop kon li mu wax rek c'est très important. chaque jour dama koy wax parce que bu fekkee da ngay dugg ci benn domaine rek. réussir yaakaar ni da ngay réussir. c'est pas forcément di nga réussir. c'est juste que booy ciy dugg dina metti trop du ñëw rek parce que bu doon loolu noonu man mi su ma gisee lii ma xam ne su ma ci duggee rek waaye damay ñëw dugg. mais bu fekkoon dafa yomb ñëpp a koy def. waaw dëgg la si c'était facile tout le monde l'aurait fait. waaw li tax ñëpp mënuñ def e-commerce ñëpp mënuñ nekk entrepreneur c'est parce que c'est pas facile. waaw c'est pas amul secret. donc li ngay def ni yow rek création de contenu vidéo yi coono bi nga siy daj yow xam nga ko. waaw dëgg la et pourtant ñi lay seetaan fayuñ la dara. waaye un peu. mais dañuy dagg seen yitte yëpp di la seetaan. mais yow coono bi nga siy daj bu fekkoon yomb na ñoom ñëpp dañ koy def. mais ñëpp mënuñ ko def parce que ce que cela demande est-ce que ñoom pare nañ. waaw c'est vrai donc loolu la man mentalité boobu laa am te man ku may former loolu laa lay njëkk a comprendre loo nga xam ko. mooy c'est pas facile c'est le calvaire. faut vraiment souffrir. pour vraiment trouver en fait la voie. moo tax la plupart du temps am na ñoo xam ne fii nii dañuy gis kenn di former waate rek ñu ne non kii day arnaquer parce que. dama ko jox sama xaalis mais génneelu ma. waaw loolu nag bari na ci. bari na ci am na ñu koy def parce que xam nga leen dafa am. wax ma ban domaine. domaine boo xamante ni kenn du ci arnaquer kenn wax ma. mënul nekk tey boo demoon ci diine am na kilifa diine yoo xamante ni si waxuma benn kër diine. mais am na ñoo xam ñu ngi ci kilifa diine yi dañuy naxee di at yàggul dara sëñ Mountakha dañoo sàcc ñaata million am lañ sàcc. yàggul dara voilà lañ sàcc te ki ko sàcc day leen ku ko jege la. donc am na foofu am na arnaque te pourtant ci wàllu diine la tey boo demee ci wàllu làmb lutte beneen sport football ñaata yoon ngay dégg détournement de temps. c'est-à-dire domaine boo mënti dem ci àdduna ba ci Makka génnee boo demee am na fa. c'est-à-dire y a des gens yoo xamante ni fu ñu mënti nekk ñoom lu bon rek bëgguñ lu baax. dëgg la loolu naxe buñ gisee benn système buy dox dañuy ñëw positionné wu naxe donc loolu c'est pas l'e-com seulement c'est pas dans les formations seulement c'est partout. dans le monde partout domaine secteur boo mënti jël am na ñoo xamante ni ngay xalaatee pour defar ko ñoom noonu la ñuy xalaatee pour yàq. donc loolu noonu li leen ci mën a muccal ci wàllu arnaque yi mooy balaa ngeen di dugg si nit. xool leen ko ngeen seet ko ngeen seetantal ko man mi tey. ñaata at maa ngi ci réseaux sociaux yi c'est plus de 4 ans donc yàgg naa fi bu fekkoon damay def lu nag su dul noonu kon nit ñi bàyyi nañ ma bu yàgg wala sama tur yàqu na bu yàgg foo tourné da nga gis ñu la diw nangam mais je suis toujours là donc xam ngeen ma bu yàgg ba pare je réside au Sénégal et aussi mon numéro est accessible donc tey xool leen critères yooyu noonu koo xamante ni yàgg na fi mësoo leen ko déggal problème koo xamante ni il est accessible mais ñi leen di nax souvent booy xool ñi leen di nax ci e-com bi mooy ñu nekk ci sous-région bi en fait. waaw doo leen yenn dëkk yi voilà doo leen bokkoo leen nationalité. xamoo fuñ dëkk. yow da nga leen di gis nii rek ñu lay jaay belle vie. nga envoyé leen sa xaalis ñu lekk ko bu ko defee nga bëgg a maasali ñëpp. waaw loolu aussi c'est un problème. loolu la quoi ñoom dañuy jël des fois benn nit rek mu def leen dara ñu jël ne non ñu ñëpp ay kii lañ. parce que la plupart du temps c'est comme ça au Sénégal. même bu dul ci wàllum formation yeeg yooyu. ci noonu la demee quoi. donc aussi bëggoon naa ñu wax ci sama domaine tuuti wàllum crypto-monnaie. parce que xam naa ne xam nga ci. c'est vrai que xam nga ci wàllum crypto-monnaie dara. donc lan nga def comme sa jaar-jaar ci crypto-monnaie jaay crypto-monnaie et tout parce que xam naa ne loolu moom. tax na ñu gën a rencontré wu. lu tax ñu gënoon xamante sax parce que man moom acheteur de crypto la waa laaw nekkoon donc ma ñëwoon di defoon ay demande ak yooyu noonu di laajte waale ak yooyu si lañ xamante waale waaw mën naa ne premier jour bi ñuy gisee c'était ça l'objet waaw voilà wàllu crypto-monnaie parce que man maa ngi ci biir bien vrai que nag ku ma xam je pense pas que mës naa def vidéo di wax ci crypto intégralement souvent dama ciy cof rek parce que je me dis tout le temps que maa ngi jàng ba léegi quoi maîtriser gu ma moo tax waxaguma si mais peut-être un jour di ngeen ma dégg ma def ci ay vidéo voilà accompagner si ay nit mais c'est pas je suis pas encore prêt mais crypto nekk na lu nga xamante ni man dama nekk nit bu sob tout ce qui est digital damay jéem a informé wu donc balaa may lancer aussi crypto j'ai fait mes recherches j'ai lu des livres et j'ai suivi certaines grandes personnalités yu nga xamante ni ils en parlaient de façon positive ñoom aussi c'était des investisseurs dans le domaine waaye un peu yàlla def aussi ma doon côtoyer quelqu'un bu nga xamante ni tey mënoo wax e-commerce comment dirais-je crypto en Afrique de l'Ouest te doo ko tudd waaye un peu donc loolu moo ma gën a jàppale ma formé wu ci également
fay ci une formation ba maîtriser affaire yi tout ce qui est achat revente trading et cetera yenn plateforme yu bari la token Binance Bittrex et cetera donc bi ma ci amee benn maîtrise bi quand j'ai analysé je me suis dit que lii c'est un secteur intéressant pourquoi pas se lancer donc je me suis dit directement que ni je vais me lancer même si je vais pas trader pour le moment parce que bi may def crypto bi ma koy jàng aw ma woon benn revenu bi parce que crypto aussi ça demande su dee da ngay def trading ça demande un certain budget donc à l'époque man amaguma woon benn revenu bi donc ce que je faisais mooy dama daan dajale ay 10 000 20 000 chaque ajuma ma jënd benn crypto loolu laa doon def jënd benn crypto avec Binance bien sûr parce que man moom Binance rek laa utiliser quoi voilà mooy plateforme bi nga xam moo gën a dal sama xel et c'est sûr mooy sama partenaire sax donc jeex na mu ngi noonu c'est la meilleure plateforme man je dis c'est la meilleure plateforme donc noonu laa doon def di jënd samay crypto Shiba jamono Shiba bi muy explosé ouais ay Solana et cetera donc ay Dogecoin ay Saitama sur L-Bank yooyu yëpp investir naa si y a pas mal de crypto aussi yu ma yënd yoo xamante ni je les ai perdus yenn yi aussi dañoo scamé parce que yooyu yëpp c'est ku yàgg a def crypto di nga comprendre surtout boo sobee bëgg a dem si plateforme bu ne nga jënd fa crypto waaw dëgg la y a des crypto yoo xam da ngay def sa xaalis après voilà mooy loolu mais bon là quand même on a compris le chemin et aussi bu ñu gisee ñu mel ni yow di ko def donc dañuy kontaan xam ni vous avez tout quoi vous avez tout am ngeen ko sans am ku mel ni Wolof Tito mu leen wax ci wàllu crypto te je vous jure gardez cette vidéo je vous jure d'ici 20 ans 15 ans di ngeen ko wër moom fu mu nekk di ngeen ko jéem a remercier pour yéen ñi nga xamante ni vous êtes lancé à cause de ces vidéos di ngeen ko wër fu mu mënti nekk si àdduna ngeen ñëw remercier ko parce que c'est-à-dire y a pas plus doux que la crypto-monnaie surtout pour les investisseurs les holders y a pas plus doux tey tu peux mettre 100 000 francs CFA d'ici 5 ans tu te retrouves avec 10 millions c'est possible avec la crypto c'est possible avec la crypto amul beneen domaine bu la ko mën a dëgg la ça c'est un peu fou nit boo koy wax danaan loolu nan la mën a nekkee du la gëm parce que man mii sax d'ailleurs bi ma si doog a dugg comme genre affaire yooyu laa doon dégg mais je me disais lii nan la mën a nekkee nan nga jékki saay mën a dugal lii rek affaire bi multiplier wu kan moo koy multiplier kan moo koy liggéey c'est ça mais après loolu laa comprendre que crypto ay projet ñooy ne si ginnaaw crypto bi mais nit ñi loolu la ñu comprendre léegi bi ma demee ba xam ne ay projet ñoo ne si ginnaaw crypto yi si laay doog a réaliser ni c'est possible de faire ay maanaam kii yi nga xam ne sax fonds yi nga xam ne sax mënoo comprendre ñaata la nga def par exemple 10 000 am si 1 million wala nga am si 10 millions c'est juste incroyable loolu moom crypto rek moo la ko mën a may ni nga ko mën a amee noonu nag aussi noonu nga mën a perte sa fonds yëpp parce que loolu rek la ñuy wax crypto ku siy dugg da nga war a pare li ngay dugal pour perte ko ça investissement sax moo mel noonu waaw c'est vrai n'investis jamais une somme boo xam t'es pas prêt à le perdre jamais investis de l'argent dont tu es prêt vraiment à perdre c'est-à-dire booy dugal sa xaalis fenn pareel ñaar mu jural la wala nga perte lépp tant que pare woo loolu psychologiquement bu ci dugal sa xaalis sinon di nga dem wër di jooy wala di poñe nit ñi di histoire ak ñoom donc investissement ki koy def mooy xam koo xamante ni pare na pour calculer tous les enjeux waaw c'est vrai parce que mais aussi nit ñi lu tax aussi du ñu am yenn revenu yu am doole yi dañuy ragal a perte seen xaalis si te man ragal boobu noonu mës na ma dal parce que nit ku nekk boo sañoon xaalis bi nga yor doo ko perte donc loolu noonu aussi ragal a perte boobu du ma ne du lu baaxul mais da lay gën a enclavé daal maanaam li nga yor rek ngay continuer yor du bouger lu bëri mais bu fekkee da nga ñamee risque vraiment di risquer même bu dul crypto-monnaie risquer say si ay investissement vraiment yàlla bu la jàppalee dëgg di nga am ay revenus incroyables non mais bien sûr c'est-à-dire ragal perte moom ku ko def si tu es un entrepreneur doo évoluer tey da ngay jël exemple entrepreneurs yi gën a réussir fii nii c'est-à-dire c'est des gens qui ont pris des risques énormes à un moment donné de leur vie on les a traités même de fous tey tous ces projets là que vous voyez Google voilà Amazon etc. à un moment donné on les a traités de fous tellement qu'ils bossaient dur tellement qu'ils prenaient des risques yu nga xamante ni ils calculaient même pas en fait ñoom fan la ñuy atterrir donc mën naa ni risque si tu es un vrai entrepreneur un vrai businessman tu veux vraiment faire de l'argent tu prends des risques parfois tu as tout ton budget tu mets tout ça sur un seul business bien vrai que c'est pas conseillé mais parfois mën nga ko def nga def ko mu lancer la ilaa yow mi dee am na ñoo xam sax dañuy dépasser loolu dem leb ay xaalis leb fii investir waaye un peu jàkki saa yi waanam xaalis da leen di dépasser ba dootuñu non mais c'est ça risque la tey wari noonu lañ ko lancé wari bi ñu koy lancé le gars bi ko lancé muy Kabirou Mbodj nekk directeur Wari actuellement je pense condamné woon nañ ko 2 ans je sais pas parce que Wari existé tul daanu na mais dañoo yore xaalis ñu bari ñoo xam dañoo investir woon ci projet Wari pour vous dire maanaam man benn nit mën naa jël initier benn projet bind ko ba mu leer
woo 1 million de Sénégalais ne leen kenn ku ne na investir 10 000 ñu jox ma seen 10 000 ma lancé projet bi xam nga loolu risque gënu ko rëy. parce que imagine nga investir projet bi daanu. ñooñu ñëpp ku ne nga war ko jox 10 000 loolu boo amul fit ñeme risque mënoo ko def. Kabirou Mbodj loolu la def lancé Wari te pourtant Wari était rentable jusqu'à ce que ñuy dem ba Wari daanu tey. y a d'autres mobile money qui sont venus Orange Money yi di ko concurrencer. Wari dem ba daanu léegi mu yoral ñooñu xaalis mais pourtant il est devenu milliardaire. jëndoon na fi Free actuel Yas. mooy Tigo. waaw Kabirou Mbodj yoroon na ko fi. donc tout ça pour vous dire que ni risque moo koy joxe bien vrai que après li ko ci dal metti na. mais bon am na ñoo xamante ni loolu lañ def ay levée de fonds. financer benn projet mu dox et puis voilà ils sont devenus multimilliardaires. donc risque moom sooy tant que pare woo pour risque. demal nga wuti entreprise bu la jël di la fay par weer. waaw loolu daal laa lay conseil bu dee pare woo pour jël ay risque da nga ragal perte sa xaalis. demal nga dem rang ci entreprise yi déposer sa CV ñu jël la weer bu dee ñu jox la. nga faj say soxla jéem a continuer noonu. c'est vrai mais si tu veux vraiment créer une vraie richesse. cher ami il faut risquer. waaw comme li ñuy wax rek xaalis ñaar yi moo la ko mën a may. benn bi si njëkk moom mooy soit nga am benn compétence boo xam ne dafa rare. comme médecin généraliste yeeg yooyu. nga xam ne dañ leen di fay yenn revenu yu am doole yi. wala nga créer benn produit à haute valeur ajoutée maanaam produit buy résoudre vrai problème. ñaari affaire yooyu ñoo la mën a may xaalis bi nga xam ne moom ngay rêver di jënd ay Lamborghini nekk ay lu nekk. wala nga vivre sa vie bu la nee am sa kër ak yëpp. mais bu fekkee da nga ragal a def risque wala nga ragal a toog di xalaat. wala nga ragal a bàyyi sa liggéey wala lenn pour. consacrer sa vie si sa benn projet bi nga xam ne moom nga am si sa bopp. souvent boo préféré loolu nag mën nga dem liggéeyal kenn ku la neex wala nga dem am salaire boo xam ne c'est fixe. parce que la plupart du temps c'est vrai que salaire du loo xam ne bon na. moom minimum moo tane koo xam ne liggéeyul deful dara. mais aussi bu fekkee da nga bëgg yi dund yi bu dee xaalisu salaire nga ko yaakaaree du mën nekk quoi parce que c'est un peu compliqué. pour nga ñu calculer la ne la yow. sa li nga loo mënti def chaque weer 200 000 ngay am wala loo mënti def chaque weer 100 000 ngay am donc maanaam yow muy taw muy naaj lu mënti xaw daal yow 100 000 yooyu lañ lay kii wala ay heures supplémentaires bu si amee te vraiment loolu nit sax boo toogee xalaat ko mën nga ni yow lii est-ce que c'est logique est-ce que man war nañ ma limiter man sama dund yëpp ñu limiter ma chaque weer 100 000 te li ci gën a soof mooy parce que man jot naa def stage ci benn entreprise maanaam tu fais chaque jour la même chose li ma gënoon metti quand je faisais un stage parce que bi may def stage dañ ma ko forcer woon parce que je devais écrire sama soutenance donc j'étais obligé ma am expérience stage mais c'est-à-dire chaque jour le même système parce que entreprise yi léegi kenn ku nekk sa système bopp le même système chaque jour tu fais les mêmes choses maanaam amul luy changer mën nañ topp 5 ans yoo xamante ni les mêmes actions ngay répéter maanaam mu ngi mel nga téye benn côté di dóor chaque jour soo ñëwee dóor ba midi nga wàcc dem ñibbi loolu ça te donne pas envie de continuer en fait moo tax man je dis pas que bu leen dem ngeen liggéeyal pour nit parce que bu fekkee ñëpp dañoo bëgg a entreprendre kenn du jël kenn boobaa kan la ñuy jël comme employé am na ñoo xam ne faaw ñu liggéeyal nit am ñoo xam ne faaw ñu nekk ay entrepreneur yàlla moo bindee noonu àdduna am ñoo xamante ni mënuñu fexe boo leen joxoon entreprise jox leen ay milliards bu ñëwaatee 2 ans dañuy perte lépp mënuñu entreprendre amuñu caractère bi amuñu vision bi donc ñooñu li leen arrangé mooy ñu nekk salarié am ñoo xamante ni am nañ caractère man ñooñu laay waxal ñi nga xamante ni am nañ potentiel entreprendre créer une vraie richesse bu leen rester éternellement dans l'emploi essayer d'avoir un projet à côté c'est ça en fait loolu mooy vrai dund bonheur mooy ngay def loo bëgg loo xamante ni yow da nga ci am benn satisfaction mais tout le temps tu fais la même chose te yow li nga liggéey même boo rapporté loon entreprise bi 1 000 man je te dis entreprise bi ma nekkoon c'est une très grande entreprise il y a un jour ci benn jour bu nga xamante ni parce que service facturation laa nekkoon li ñu globalisé ci fonds xam nga ñaata la ci maanaam comme lu ñu jaay ñoom lu entreprise bi jaay c'était 1 milliard 1 milliard li may wax ni nag c'est pas une petite entreprise c'est une industrie su ma tuddoon tur bi ñëpp xam nañ ko 1 milliard à l'époque man sama stage xam nga ñaata lañ ma doon fay weer 30 000 francs CFA waaw mooy li ñu lay fay pour stage parce que stage xam nga embauché wuñ la donc pour vous dire que ni tey affaire bi foofu la en fait affaire bi foofu la c'est-à-dire ak loo mënti rapporter entreprise bi ci ay xaalis yow liñ lay fay loolu lañ lay fay waaw donc loolu quand même ça demande une certaine réflexion yéen tamit ngeen xool xam ni moom ni mu def ba créer entreprise am yow mën nga ko def mais jëlee sa temps nga liggéey am salaire dajale investir
avec le temps balaa ngay am 30 ans 35 ans mais tu crées ton propre entreprise. man loolu laa gëm en fait te man loolu laay dund. moom moo gën a wóor sax parce que moom mooy sécuriser sa ëllëg quoi parce que yow yaa ngi xalaat que ngay liggéey est-ce que di nga mën a sax dajale pour boo amee 70 ans nga arrêté liggéey wala sax 60 ans parce que kenn ñaanu yàlla dem ba am 60 ans di xëy même chose ngay continuer di liggéey bi nga doon liggéey wala ñu ne da ngaa retraité ñu lay fay ay pension 50 000 ak 60 000 tout à fait. donc kenn ñaanul yàlla loolu vraiment parce que ñu bëri ñaan nañ yàlla au moins sax booy liggéeyal nit nga am benn fonds boo xam ne di nga ko dajale def ko ci dara mu lay jural même bu dee 10 000 par mois sax mu nekk dara loo xam ne di nga ko mën a multiplier waat ci yeneen i affaire vraiment parce que loolu la ñuy ñaan ëllëg ñun ñëpp léegi nag bu ko defee ci côté nit ñi jàng instant bi nii ba pare parce que bu xoolee système éducatif bi nu mu mel nii est-ce que promettre comme nu mu doon promettre bu njëkk ba ni boo jàngee rek da ngay réussir vraiment instant bii nii est-ce que loolu ak intelligence artificielle yi nu ñu détruire kii yu bëri est-ce que boo xoolee ba ci biir est-ce que dama naan jàng bi am na njëriñ loolu bëggoon naa ñu wax ci. Ouais, c'est une vraie question qu'on se pose. Est-ce que c'est toujours intéressant de faire des études? Parce que bon, à un moment donné, da ngay décourager ci système éducatif parce que déjà c'est pas adapté à notre façon de vie. ñun tey li ñu soxla c'est pas les Jean-Paul Sartre, c'est pas les Victor Hugo, c'est pas les Lamartine, c'est pas les Alfred de Musset, c'est pas la poésie. C'est pas ça. C'est-à-dire ñun dañoo nekk fu nga xamante ni on doit se reconstruire dañoo war a tabax nit. dañoo war a tabax dëkk. nit nag boo koy tabax doo ko tabax ci ay poésie ay amour ci ay Phèdre c'est-à-dire ci ay livres yu nga xam ne day raconter ay histoire yoo xam ça s'est passé en France il y a des siècles on n'a pas besoin de ça. je suis désolé mais on n'a pas besoin de ça. sincèrement jàng lu baax la. jàng lu baax la parce que moo ñu permettre ñun tey ñu mën a manipuler ces outils ñu mën a maîtriser ordinateur mën a maîtriser crypto e-commerce et cetera mais tey war nañu weesu fi ñu nekk nii war nañu mën a vraiment di jàngal gune yi loo xamante ni si avant ñuy génn école mën na leen may xaalis man loolu laa gëm. wóor na yàlla parce que maanaam dañ la jàngal benn affaire boo xamante ni yow tu le fais tu gagnes de l'argent. mooy comme yow li ngay def par exemple aujourd'hui tu maîtrises la crypto. est-ce que xam nga ni à Salvador le président de Salvador. dafa intégré ci système éducatif bi wàllu bitcoin. waaw gis naa ko ci affaire crypto. man lan lay wax ni instant bi xam nga jàng bi nan lay mel ngeen baal ma nag mais mu ngi mel ni comme si c'était nga ñëw tool yu rëy instant bi nga xam nga tool yi. nga am fi 10 wala 20 hectares. léegi nag ñu jox la mu ngi mel ne ñu jël la par exemple nga judd rek sa papa jëlal jox la ileer. nga ne da ngay bay alors que instant bi ñu toll nii. modernisation bi ay matériel ay machine la ñuy utiliser mu ngi mel ne jàng bi nag mu ngi mel ne loolu exemple lu ñu leen di jàngal mu ngi mel ne yéen ñu leen jox ileer si benn toolu ay hectares kañ ngeen koy bay kañ ngeen di atteindre objectif yooyu noonu ba récolter seen i kii alors que bu fekkoon ne da ngeen judd rek ñu jox leen ay tracteur ne leen nii la ñuy bayee da ngay bës machine yi muy dawal boppam di bayal boppam vraiment da ngeen di avancer lu yomb moo tax système éducatif bi chaque jour je suis vraiment contre que nu mel nii te xaw ma ni ndax état bi sax am nañ benn vision pour changer ko parce que ñoom rek ñoo ci mën dara kenn mënu ci dara moo tax benn instant aussi bu fekkee da ngay toog di xaar état bi mu changer loolu yow mii di parent wu kenn ki wala ngay magam wala ngay raxamax loo mënti nekk boo comprendre loolu vraiment dimbalil sa waa kër nga jéem ko orienter ci dara loo xam ne dina ko maîtriser ngir ëllëg waaye bu fekkee da nga ko war a nar a bàyyi muy jàng rek boo moytul di nga ko lor bu fekkee instant bi moom duñu wax sax ay di nga ko kii wala lii parce que day dem ba doon xam lu muy def ñi jàng ñu ci bëri du ma la ko nëbb waaye 90% yi ne université xamuñu lu ñuy def dañuy jàng noonu rek di def billaay bari na ci vraiment bari na ci des étudiants qui sont à l'UCAD wallaay maanaam mën nga jàng ba pare yow amoo compétence vraiment yow tu n'as pas un savoir-faire imagine ki jàng lettre moderne pare bu nekkul journaliste après la lay obligé def day dem def concours crème wala def benn concours leneen pour mën a nekk professeur léegi yow da ngay jàng sa àdduna yëpp pour jàngale nga jàngal kooku moom tam mu màggat jàngale waat te même chose la ñuy jàngale maanaam yow sunu maam ñun 1960 1970 lañ doon jàngee ñun ba léegi dara changé wu ci. waaw dëgg la de. est-ce que tu te rends compte c'est-à-dire rien n'a changé sur le système c'est le même système qui circule alors que tey en 1960 téléphone smartphone yi nii amuloon. yaa ngi dégg bu njëkk téléphone yi amoon daan am fil nii nga xamante ni moom lañ daan wuyoo. à l'époque y avait pas Lamborghini nga ndam dofi oto ngay gis boo xamante ni saa yi xam naa ni mënul daw sax 50 km/h. aujourd'hui y a les Lambo qui waaye vitesse boo xamante ni beneen affaire la. c'est-à-dire tout a changé. tout a changé bu njëkk
da nga daan nappi boo daan nappi gaal ngay yatt dem nappi mais léegi y a les bateaux de pêche mais ñun ba léegi ñun ñu ngi nappee gaal. lañuy voyez un peu ce qui veut dire que ñun ñoo refusé le développement. Et aussi on n'a pas eu des hommes d'État capables vraiment d'apporter le changement amuñu ko ubbi xelum nit ñi voilà parce que nit ñi foog nga comme ñun ni ñuy defee ni vidéo di leen wax ñu bëri peut-être xamuñu woon lii c'est ça ñu bëri peut-être si lii nii vidéo bu ñu ko seetaan dina ubbi seen xel ngir ëllëg parce que ñun loolu mooy suñu objectif defuñu lii pour toog ni waxtaan ni kese mais dañ koy def mënoon nañ toog vidéo bi daf fi des ay at waaw vraiment parce que mënoon nañ toog ni waxtaan man ak moom bu paree mu dem ma dem duñu enregistré lii parce que lii dafa nekk lu important loo xam ne ñu bëri war nañ ko xam bu fekkoon nag état yi wala télé yi ngeen di seetaan sax dinañ teg lii mais lu dul ay divertissement yu kenn xamul lañ leen di won chaque jour parce que gars yi loolu lañ bëgg seetaan aussi tamit quelque part man télé man j'ai fait la télé il y a une télévision bu mag boo xam ne jot naa fa def ay émissions ay séries d'émissions mais quand j'ai discuté avec un des gars ce qu'il m'a dit c'est clair et man su ma yoroon télé man loolu laay def su ma yoroon télé li nga gars yi laay woo gars yi def comédie fecckat yi ñooñu laay woo bu fekkee bëgg naa ci génn parce que ñooñu boo leen tegul kenn du la seetaan c'est vrai te buñ la seetaanul yow looy fay kan ngay fay salaire waaw am benn instant tamit yow boo yoree sa entreprise li koy doxal moom ngay xool quoi waaw loolu man su ma yoroon télé yoruma télé mais su ma ko yoroon damay obligé def li gars yi di def ay émissions yoo xamante ni si voilà fecc la waxtaan parce que sénégalais yi bëgguñ maanaam genre podcast yi nii tey am na ñoo xam day metti seen bopp bëgguñ jàng bëgguñ xam-xam li leen intéressé mooy toog suivre benn waay yoo xam ne mu ngi ci àll ba di def ay live di wax lu ko saf loolu la ñuy topp léegi nag loolu boo koy topp nit ki bëgg xaalis moom di jaay markam wala telem loolu la lay tegal ñun on est responsable de tout on est responsable de tout moo tax ce que je vous dis mooy suivez ces pages comme Wolof Tuto ngeen di suivre ay podcast am suivez ces vidéos ça vous permet d'agrandir waroo suivre man sama temps boobu personnellement 10 minutes du ma ko def ci loo xamante ne amaluma njëriñ mënuma ci jàng wala mu amal ma njëriñ ci beneen anam seetaan loo xam da ngay reetaan seetaan loo xam ne après da lay fen loo maanaam yow da ngay obligé di wër di nettali dégg nga diw li mu wax dégg nga nangam loolu nga ci am amoo ci benn bonheur vraiment da lay inciter à ce que ngay pêcher donc loolu vraiment c'est quelque chose bu nga xamante ni il faut vraiment pas le faire waaw man en tout cas noonu laay doxee c'est vrai donc système éducatif bi comme ni ngeen ko xamee rek vraiment xam naa ni ñun pareeguñu pour changer loolu xaw ma ndax état bi am nañ ci vision wala ci seen livre boobu noonu ñuy wax la solution peut-être nekk na ci je sais pas parce que j'ai jamais lu musuma aussi def recherche côté boobu mais li ma mën a wax nit ñi nga xam ne ñu ngi seetaan lii mooy jógal leen seen bopp ngeen jéem a xalaatal seen bopp bokk ci ñi njëkk a jóg parce que waroo leen nekk ñi nga xam ne da ngeen di bàyyi bañ état bi changer ngeen di doog a ànd ak moom changer mais changer leen ci seen côté bopp pour ngeen mën a évoluer parce que nekk Sénégal aussi c'est vrai que metti na trouver fi emploi ak yooyu mais muus rek moo fi nga xam ne moo fi développer mën nga nekk fi nga nekk développer li nga def déjà man mi testé naa plusieurs business te vraiment yëpp a marché donc moo tax ma leen di wax amul business bii la ñuy wax business bii mooy marché wala business bii marché wul comme souvent nit ñi dañ may laaj waaye ban business laa mën a def yow xoolal li nga xam ne ce qui colle à toi que tu le fais bien ba pare nga am nga picc nit jaay na ko ba nekk ci milliardaire waaw dëgg la il s'appelle comment Diallo Picc il est devenu milliardaire picc lay jaay mooy gars yi romb di leen jaay picc nii fukki dërëm moom loolu la doon def dem ba nekk fournisseur di fournir gars yi di leen jaay c'est un multimilliardaire balaa muy gaañ donc pour dëggal li ngay wax y a pas un business qui ne marche pas domaine boo mënti dem ci àdduna laa la wax ak secteur bu mënti doon y a quelqu'un qui est devenu riche avec c'est vrai ba ci jaay ndox sachet ndox fukki dërëm am na ñu nga xamante ni moo leen may lu ñu am xam nga say nambe say waaw nga koy dégg waaw tabax na ci R+3 yóbbu ay doomam Europe yaa ngi dégg wax ci def ci lim ciy def yëpp te ndambe lay jaay mburu ak ndambe ba léegi boo demee mu ngi jaay mburu ak ndambe dafa dem ba créer un système ndambe bi muy jaay moom moo koy bay dëkkam moo nekk propre fournisseur am donc pour dëggal li ngay wax c'est-à-dire arrêter de vouloir la facilité gis nga ñi lay laaj business dox yëpp xam lan lañ bëgg laajuñ la business de dañ lay bëgg a laaj mooy secteur boo xam ne da ngay dugal 100 léegi génnee 300 maanaam ñoom lu ñu bëgg mooy loo xam ne duñu xaar dañuy dugal rek mu dox loolu nag amul doguma la mais dafa am kenn ku jigéen ku ma contacté woon quoi xaw ma ko xamuma si Wolof Tuto bi mu contacté ma mu ne man de dama am problème daf ma woo sax d'ailleurs WhatsApp très rarement nag laay jël ay appel WhatsApp mais moom daf ma woo bizarrement ma ne xaaral ma jël appel bi parce que des fois damay jël ay appel WhatsApp léegi bi ma ko jëlee moom daf ma ne man dama am problème ma ne problème bi lan la mu ne moom dafa yoroon ay natt mais natt yi daf ko perte quoi xaw ma dañ ko sàcc xaw ma da ko lan la def daal ba perte natt yi mais mu ngi dem waroon fay ay 800 000 te moom mu ngi yor 100 000
comme que dafa ma gis may wax ci crypto-monnaie moom mu ne léegi est-ce que mënumaa jox 100 000 yooyu ma dugal ko ci crypto-monnaie rek ma multiplier ko ci journée bi après ma joxaat ko mais dama toog di ree ma ne ko soxna si déjà man bëggoon naa la laaj lan mooy crypto-monnaie ba ngay kii mu ne ma man kat damaa dégg nga ne gagner de l'argent ma ne ko vraiment bu fekkoon noonu la yombee kon ma ne dootoo ma dégg sax. maanaam dala dul xam sax. parce que doo am jotu réseaux sociaux ma nekk fii di toog di wax di ko jéem a jàngal nit ñi. parce que c'est pas loo xam ne da ngay dugal sa xaalis mu multiplier ko wala mel ne comme casino yi ngay dugal bés ay. multiplier du carte xaalis quoi. waaw lu bëri loolu la ñu comprendre vraiment parce que liggéey dëggantaan c'est un travail boo xam ne da ngay jël sa temps xalaat. investir formé wu. parce que bu dul woon loolu doo si formé wu da ngay ñëw rek gis wolof tuto mu ne la crypto-monnaie lii la nga bës bouton bi. am xaalis bu doon loolu kon du ma toog fii. damay waay donc boobaa ku la xam sax day teg. vraiment donc moo tax nag nit ñi vraiment du ma comprendre des fois nan la ñuy xalaatee. am na aussi ñenn ñoo xam ne bu ñu déggee crypto rek arnaque la ñuy wax parce que. la plupart du temps site yi fi njëkk a ñëw indi crypto mooy ay PetronPay ak. ay te loolu sax dañoo gëmloo ni woon crypto la ay PetronPay. Wozur Solmax. dañ doon utiliser crypto pour def seen dépôt maanaam dañ doon naan ñoom ay crypto la fekk du crypto c'était des pyramides de Ponzi. waaw c'est vrai maanaam système pyramidal la. amul à aucun moment y a eu la crypto. ay chiffres rek lañ leen di wan noonu c'est des chiffres. waaw c'est vrai mais l'argent ñoom ñooy ne si ginnaaw di manipuler tamit. di manipuler les tableaux et tout. mais la vraie crypto c'est pas les PetronPay quelque chose comme ça et gars yu bëri comme ni nga ko waxee boo nee tu peux gagner de l'argent temps rek ñoom jàpp nañ dañuy dugal léegi jàpp léegi déedéet loolu da ngay dem nga def paris sportif yi nga dem def ko. boo dugalee léegi mën na ñëw léegi comme mën na dem léegi. waaw c'est vrai donc loolu moom foofu rek nga ko mën a amee mais si c'est la crypto si t'es pas patient tu peux pas gagner de l'argent là-dessus. sauf par coup de magie. waaw sauf par coup de magie. mais wax nga aussi loo xam ne bëggoon naa ñu wax ci paris sportif yi. parce que léegi dafa nekk loo xam ne. dafa gën a étendre ba pare dafa yomba utiliser quoi maanaam fi nga toog yow mën nga ko def te kenn du ci xam dara. kenn du ci xam dara. maanaam te loolu noonu loraange bi ciy jur dafa bëri. maanaam nga nekk parent wala nga nekk xale wala nga nekk loo mënti nekk mën nga toog jouer paris sportif sa téléphone te kenn du ko xam. parce que ak sa application mën nga ko recharger ak sa mobile money Wave wala Orange Money. te kenn du ci xam dara. te vraiment loolu noonu loraange bi muy jur bëri na trop. am na sax benn kii bu ma gis ñu créer benn page. bu ma gis xawma lan paris sportif mooy. waaw buy sensibiliser. oui même man maa ngi leen di suivre parce que ñooñu sax maa leen bëggoon defal vidéo mais par la suite. dama xawoon feebar. donc moo taxoon ñu jar a jàppale lañ ils sont sur Instagram. waaw donc d'ailleurs naa affiché seen profil Instagram si vidéo bi ngeen gis ko sax ñu jar a suivre. ngeen abonné aussi quoi. donc parce que ñooñu noonu dañuy dimbali ñi nga xam ne dañuy parier te. dem ba am addiction voilà xam nga addiction moom mooy li nga xam ne mënatoo ko bàyyi. comme cigarette comme drogue lay mel. mais vraiment paris sportif vraiment loo xam ne kenn xamul lan la. te nit ñi fi mu ne nii sonn nañ ci trop. yow lan nga ci xalaat est-ce que loolu état bi moo ci war a jël mesure wala nit ñi ci boppam. ah mais bien sûr état bu bëggoon tey kenn dootul amati application boobu noonu sa téléphone am kenn dootu ko am. mais est-ce que ñoom promettre ñu woon loolu avant ñuy. waaw sûrement j'ai pas en fait la certitude. waaw mais en tout cas war na bokk ci li nga xamante ni si tey. dañ ko war a interdire parce que tey man je suis d'accord parce que xam nga dëkk moom carte moom mu ngi ci dëkk yëpp même boo ko teree gars yi nañ créer seen propre carte mooy seen dee yi ñuy def et cetera mais de là à fexe ba affaire yi nekk ci téléphone yi tey xale bi am 10 ans 12 ans mën nay carte maanaam aujourd'hui ba ci jigéen ñi man li ma ci gën a tiital mooy jigéen ñi wala jigéen yee dàkka carte jamono ji nii je ne généralise pas nag waxuma jigéen yëpp mais jigéen yi léegi dañuy expert dëgg la de dañuy def kii bi nu mu tuddati am na beneen daay am na beneen tur bi laa jàpp man affaire yi tur yi jàpp ma ko mais am na beneen boo xam moom la ñuy gérer ñoom ñëpp dañuy dugal léegi tur bi laa jàppul mais pour te dire que ni aujourd'hui maire yeeg ñëpp ci biir man mës naa toog romb benn kiosque gis benn mën naa ni maire la sax parce que au moins elle a 55 ans quelque chose comme ça 50 60 ans moom mu ngi ci masse yi sëgg man j'étais étonné après bi ma ci waxee ak ñi ma xam ñu ne mais yow foo nekkoon loolu dara loolu y en a plein man leen noonu attends man c'est la première fois ma juddoo ba léegi ma gis jigéen koo xamante ni yaay la da nga xam ne kii am na ay doom yu mag mu nekk ci match yi naan day jouer paris sportif j'étais étonné et c'est après que je me suis rendu compte que loolu c'est pas un problème parce que gars yi léegi ñëppay carte d'autant plus xale yu ndaw a ndaw ñoo xamante ni juddooguñ
war a mën a xool nu ñu defaree seen live topp carte yi da ngay am addiction. am na benn waay moo mës a contacté loolu la mu ne man sama àdduna dafa yàqu parce que mënu ma téye dara lu ma am dama koy carte lu ma nit dénk ma carte ko su ma amul lu ma carte damay dem jël yëfu jàmbur. mu ne ma nii te kooku mu ne ma man maa ngi si famille bu nga xamante ne amuma benn problème lépp lu ma soxla ñu ma koy defal mais man carte dama ko bëgg mënuma toog gis mas yi nii wala ma dégg mas am na te jéewu ma damay feebar. pour te dire que lay dem ba ne mbëggeel si seen xol. mbëggeel la addiction bu bon la. moo tax c'est-à-dire doo mës a dox ba gis ku tabax building ni la man lii ci carte laa ko jëndee amul te képp koo gis mun la oto bi damaa carte jàpp naar bi jënd ko may ko 3 mois oto bi da koy jaay boo bëggee am ay bagages yu yomb te doo si dépenser xaalis xamal benn xaaritu carte kat kuy carte day jaay li mu am déggoo lu ma la wax de mën na jënd iPhone 16 bu bees tàkk nii boo ko gisee si moom weer bi balaa weer bi dee gis ko mu yor beneen téléphone simple lay mujj yor da koy jaay bu carte bi doxul jeex na boo leen jegee nag bu dee da nga leen xam ñoom buñ jëndee rek yow kosel bu soxlaa xaalis day ñëw tayle la ko da lay ñëw ne la jox ma comme que téléphone 600 000 lay jar jox ma 300 000 bu ko defee nga garder téléphone bi d'ici samedi wala d'ici mercredi bu ma la delloowul sa xaalis yaa ko moom dëgg la noonu lay demee léegi yow nga jël téléphone bi jox ko xaalis après da ngay mujjee moom téléphone parce que day dem perte bu dee dàll noonu la yére bu rafet bu ñu sol dafa sa yére bi rafet na dama la koy jaay maanaam doo am vie sa life da ngay parce que day yàq àdduna quoi yàq na àdduna boo yu bëri mën a grand yu bëri paa yu bëri sax ba léegi problème loolu lañ am comme kii lu muy wax man mi am na ku ma contacté woon même chose problème boobu la am ne vraiment xaw ma nan nga ma mën a dimbalee maanaam xaw ma nan laa mënoon def pour kooku parce que man aw ma benn solution aw ma dara nu mu mën a def pour kooku noonu dimbali ko xaw ma nan laa ko mën a dimbalee donc te loolu vraiment metti na ma trop su ma sañoon nit ñi duñu am mukk genre problème yooyu parce que da ngay mel ni yow si c'était da ngaa leb banque ay 100 milliards war ko fay parce que da ngay dem ba yow gis nga boo si gagné woon 100 milliards sax di nga continuer di jouer lépp ngay jouer parce que da ngay maanaam mbëggeelu jeu bi maanaam yow li lay nax c'est le système mooy maanaam di nga da ngay foo ba jàpp 1 million par exemple nga ne non attends ni ma foowee nii ba jàpp 1 million su ma foowaatee mën naa jàpp 10 noonu la de da lay nax léegi yow ci éternel espoir ngay dund maanaam xam nga tubaab dafa ni c'est l'espoir qui fait vivre nit bu amatul espoir ci life rek mooy waral mu dem xar wala mu def leneen donc pari sportif tout le temps da lay jox espoir parce que tout le temps yaa ngi gis ay match yaa ngi gis match yi parfois day leer ci yow nga ne non équipe bii dafay gagner parce que moo mën fuuf nga dem teg équipe bi perte waaye un peu maanaam yow tout le temps yaa ngi espérer ni sama tàllal bi bu jàppee fii laay jaaree defar sama àdduna tukki yóbbu sama yaay màkka et cetera ça va jamais arriver am na koo xam ne au Cameroun dafa jàppoon je pense 1 milliard la jàpp xaw ma ñaata million daal jege nay milliard daal bi nga ko jàppee te 100 francs la joué 100 francs histoire boobu mën ngeen dem vérifier gis naa ko 100 francs mu jàpp ko ba nii jotul 1 franc maanaam yenn somme yi sax boo ko jàppee naar bi doo si jot maanaam lii naxaate la quoi buñ la ko joxee ñoom dañuy daanu dañuy perte duñ la ko jox yenn somme yi ngay xalaat boo ko jàppee ci naar bi doo ci jot pour te dire que lépp ay dóor la quoi. te gis nga ñi ngeen di gis ñi nga xam ne si TikTok bi naan ñoom dañuy jouer ay coupon ak yooyu ñooñu mën naa leen wax seen système lan la dañuy créer ay affiliation léegi nag bu ñu leen joxee code promo bu ngeen si jouer commission yooyu ñuy am moom ngeen di gis ñu siy jël di si jënd ay kër ak di si tabax ay lu kenn xamul ak di si jënd ay oto ngeen di gis ñu yor ay millions loolu la ñuy utiliser xaalis bi ngeen nit ñi di jouer moom la ñuy jël di ko kiiwaatee daal di ko commission yooyu la ñuy jël di ko dundee di leen wane ni ñoom dañuy jouer dañoo jàpp ñu dara li ñuy créer yëpp dafa faux vraiment parce que da ngeen war a ubbi seen xel ni bu doon loolu la man mii damay bàyyi sax li ma doon def bu doon loolu légal na may jouer ay paris sportifs parce que vraiment lii day lor nit ñi donc lu ngeen war a bàyyi la c'est pas quelque chose loo xam ne war ngeen ko utiliser donc il faut faire attention si wàllum paris sportif yi donc vraiment dafa sonal nit ñi trop donc ak koo mënti nekk day nekk loo xam ne da lay lor donc boo fekkee da nga see nekk tout le temps d'ailleurs am na ñoo xam ne ñu bëri seen xarit yi ñoo leen siy dugal si entourage ñu ci bëri ñuy carte léegi entourage moo leen ciy dugal da ngay am ay xarit yu nga xam da ngay toog ak ñoom nii ñu yor xaalis bu bari xam nga rek xale nga da ngay toog ak ñoom nii ñu yor somme bu bare nga laaj la lii foo ko jëlee mun la démb laa jàpp naa mas bu yomb temps léegi yow bu dee xale ngay doon man mi à un moment donné def naa paris sportif je me rappelle mës naa jouer 3 fois xaw ma parce que à l'époque boobu pare gu ma woon sax sama lycée maa ngi doon jàng j'étais plus gamin maa ngi doon jàng jamono jooju
ticket 300 la su ma jumul pour nga tàllal 300 nga daan fay xaw ma genre yooyu noonu ma tàllal jëla équipe yi am ak ay équipe yu leer su jàppoon 2500 laa mës a jàpp ci paris sportif période boobu noonu 2500 ma tàllal jàpp ma gagné jàpp 2500 yaa ngi dégg wax ci ma joué waat 2 fois xam nga 3 fois là j'ai arrêté parce que xam naa ni loolu du woon man yàlla moo ma jàppale peut-être parce que parfois yooyu noonu du doon sa njàmbaar yàlla moo lay jàppale tey nga teel a séparé wu ci yenn entourage man loolu ma jàppale woon période vacances la woon jàngatuma ma topp sama boy di wër bu ko defee après ñu ne nañ dem jàpp naar bi ma dem ànd ak ñoom c'était pas quelque chose ma bëggoon mais je le faisais parce que sama xarit doon nañ ko def et puis yàlla jàppale ma après école vite fait école tijji ma nekkaat si jàng parce que man dama bëgg jàng fonk jàng c'est là qu'on ne nekk si focus donc am na ñoo xamante ni nag foofu la ñuy déparé dañuy mos benn yoon ñu jàpp ci 10 000 wala 20 000 wala 100 000 ñu ne ah sama tekkee ngi fii nii bu ko defee nag après ils vont continuer loolu dëgg la waaw c'est ça après même man mi donc kon ñi ngeen ma xamee testé rek laa bëgg essayer affaire donc ñu xam wolof tuto dëgg benn jour mosoon naa def vidéo challenge ma ne leen nan la paris sportif yi di fonctionner te boobu defoon naa ay test déposé 10 000 déposé naa 20 000 yaakaar naa déposé 50 000 wane si jeu yi gis ngeen ma perte xaalis bi yëpp ba pare wan leen ne leen lii dañ leen di nax rek parce que bu doon damay nekk millionnaire kon nekk naa ko si vidéo boobu donc te temps yooyu xam ngeen ni ay 100 000 200 000 laa doon yor maximum te essayé woon naa parce que comme ni ma leen wax man j'aime bien des challenges te d'ailleurs bientôt dañuy commencé waat def ay challenge di tester ay affaires di tester ay sites comme site de Ponzi wan leen lu bëri donc tester ay affaires yu bëri comme que nit ñi genre vidéo yooyu lañ bëgg ñuy nit ñi di jël ay risques si vidéo yi donc loolu moo leen dundal donc je vais faire vraiment beaucoup de challenges ak si chaîne bi fii donc même bu fekkee am na ñeneen aussi ñu am ay idées challenge ñu def ko ensemble incha allah donc à part loolu coach yi ngay coach si e-commerce yooyu noonu yan coaching ngay defaat waaw damay def principalement sama domaine de prédilection c'est l'art oratoire la prise de parole en public donc mën naa ni ñi ma formé lu ci ëpp ñooñu la mooy ñi nga xamante ni dañuy am ay problèmes pour wax devant un public que ça soit lors des réunions lors de certaines conférences également devant la caméra parce que am ñoo xam peut-être ba leen invité woon émission fii nii voilà pour ñu wax day xaw a jafe parce que tàmmuñu di wax ci caméra amuñu habitude bi également xamuñu naka lañu war a communiquer donc côté boobu noonu dañ ciy former ñu bari wàllu prise de parole en public également aussi domaine entrepreneuriat parce que nous sommes entrepreneurs chefs d'entreprise donc je dirige comme groupe consulting ñu entreprise boo xamante ni créé nañ ko depuis 2021 bi ma paree sama licence actuellement nous existons et voilà donc nous réglons des problèmes comme je l'ai dit un entrepreneur c'est quelqu'un qui règle des problèmes ñu ngi former di accompagner les jeunes les entrepreneurs surtout aska également ñu formaliser wu donc dañuy def accompagnement également dañ lay former ci wàllu entrepreneuriat wan la tey naka ngay entreprendre lancer sa business naka ngay formaliser sa entreprise parce que ñun nous sommes des patriotes moo tax du ñu bëgg a accompagner koo xam ni dafay rester dans l'informel dañ lay accompagner ba nga am say papier entreprise tout ce qui est registre de commerce NINEA carte import export et cetera boo bëggee def sa SARL et cetera donc on travaille sur ça dañuy accompagner ñu bari ci domaine boobu noonu donc lu ci mel ni également leadership développement personnel yooyu yëpp mën naa ni tàggat nañ ci ñu bare ba aujourd'hui ñenn ñi ils se sont lancés créé nañ seen structure ñu ngi ciy gis seen bopp donc très sincèrement daal mën naa ni en grosso modo ci domaine yooyu noonu la ñuy coacher lu weesu domaine yooyu à chaque fois ñenn ñi dañ lay contacter xam bu ñu nee coach nga rek am ñoo xam bu ñu amee problème couple sax dañ lay woo man de sama ki ma nekkal nangam sangam man leen saay sëñ bi dëgg fa neex yàlla man awma expertise ak expérience ci wàllu mbëggeel comprendre da ngeen dem ngeen xool am na ay coach love ay coach mbëggeel dama commencé lool sax waaw boo ko commencé daal di nga am xaalis ndax Sénégal seen problème mbëggeel la ak lekk Sénégal ñaari problème yu am wàllu mbëggeel ak lekk ñoom ñaari problème yooyu la ñu am buñ ko ñàkkee ñaari yooyu benn buñ ci am problème rek day feeñ seen kanam bu ñu lekkul ba suur boo leen xoolee xam ni kii lekkul ba suur am na problème bu ñu nekkee ci gourmet wala rupture amoureuse seen àdduna tukki na waaw c'est vrai donc c'est juste pour taquiner mais war nañ commencer projet boobu parce que ñu bëri xam naa en tout cas bu ko lancé di nga am mbooloo moo xamante ne di nga am mbooloo boo xam non del xool la ñuy créer contenu ci domaine boobu noonu waaw ils c'est sont vrai hyper bien suivis dañuy bëri ay l'amour c'est la chose la mieux partagée au monde tey kenn ku ne si ñun yow tey am nga soxna man am naa soxna c'est vrai donc également avant ñu am soxna bëggante nga et cetera donc c'est quelque chose nga xamante ni même ba ci nga nekk mag nga nekk xale bàyyul kenn tout le monde est amoureux de quelqu'un tout le monde aime quelque chose donc moo tax c'est une niche bu nga xamante ni tu lancé wu sa création de contenu boo ci lancé woo moom
jeex na quoi mais di nga dégg façon histoire bu ne nag. waaw dëgg la de donc aussi bëggoon naa ñu wax ci sa événement bi ngay créer te événement bi xam naa ne c'est hyper intéressant pour ñi nga xam ne d'ailleurs dañu bëgg a lancer aussi internet bëggoon naa nga wax ci événement bi tuuti. waaw événement bi mu ngi tudd déjà le réveil digital africain donc c'est un événement qu'on a l'habitude d'organiser ren c'est la 2e édition au niveau de CICES lañ koy defee inchallah le 20 septembre lay doon samedi 20 septembre à 9h à CICES donc bu ñu nee le réveil digital africain c'est pour yeete xamal nit ñi que ni aujourd'hui nekkatuñ ci époque bu yàgg bi léegi on est à l'ère du digital on est à l'ère d'internet et qu'il y a des opportunités sur internet yoo xamante ne ñu bari ñu ngi ci réseaux sociaux yi di nekk ci TikTok ba Instagram bi xamuñu ni ñoom loolu mën na leen permettre tey ñoom dootuñ toog di kaas sax naan liggéey li tax amul dinañ mën a créer seen bopp ay recherche lu ci mel ni e-commerce lu ci mel ni création de contenu lu ci mel ni crypto et cetera bëri na ay branches yu nga xamante ni ci tey ñoom mën na leen permettre tey ñu mën a gis seen bopp gagner xaalis ci internet bi lu mën a nekk la donc conférence bi looloo ko tax a jóg on va leur partager tous les astuces yoon yi nga xamante ni ñoom jour bi ñuy génn ci conférence suñ fa génnee ñoom bu ñu demee directement ils vont passer à la pratique dañuy dem directement jàll ci à la pratique loolu moo waral ñu organiser événement bi daaw defoon nañ ko c'était vraiment un succès cette année également ñu reprendre ko à CICES le 20 septembre ñu leen ciy woo yéen ñëpp donc déjà Wolof Tuto sera là. Inch'Allah. Donc yow aussi sa communauté bi yëpp ñu ngi leen ciy woo. également ngeen ñëw mais le nombre de places est très limité parce que c'est une salle qui va pas prendre plus de 300 personnes. Donc peut-être dinaa l'envoyer lien d'inscription bi nga intégrer ko ci description bi pour ñu mu intéressé. mën ngeen cliquer ci lien bi vous aurez toutes les informations par rapport à la formation. Vous pourrez également vous inscrire directement et boo inscrire directement nga fay billet bi di nga jot automatiquement ton billet et on se donnera rendez-vous le 20 septembre inchallah donc l'idée c'est ça. Également permettre à des jeunes ñu mën a ñëw rencontrer seen moroomu jeune entrepreneur ñoo xam ne ils ont leur entreprise rencontrer ay kàngam parce que dinaa inviter ay kàngam ñoo xam ils ont leur entreprise ils ont réalisé des choses énormes au Sénégal ñu ñëw partager leen seen expérience man également ma ñëw partager leen énormément de valeur donc mën naa ne en grosso modo événement bi looloo ko tax a jóg te ñu ngi ciy xaar ñëpp vraiment inchallah donc man je serai présent donc mën naa leen wax ni ngeen ñëw dina leen jëriñ lu bari même bu dee du ngeen fa nekk temps bi yëpp sax donc ñëw leen parce que c'est hyper intéressant bu ngeen fa ñëwee di ngeen fa am xam-xam bu bari donc coach boo doon tëj lan mooy say dernier mot waaw déjà remercier ci invitation bi parce que c'est pas évident li may def bon ñi koy def bari na ci réseaux sociaux yi mënoon nga woo ku nekk invité ko mais vous nous avez choisi donc c'est une marque de respect ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax di la encourager aussi si liggéey bi ngay def c'est pas facile di def des contenus en wolof di expliquer nit ñi lu mel ni crypto parfois je me demande mais Wolof Tuto comment il fait mais jàmbaar nga et je pense que la meilleure façon de le remercier ce gars-là mooy ngeen abonné wu ci page am en masse ngeen aimer vidéo yi également ça c'est hyper important parce que bu ko neexoon man su ma doon moom la dama koy defee français par exemple pour noppalu parce que boobaa doo am problème nit ki wala naan la lan mooy staking lan mooy holding crypto bi lan la nga war ko expliquer en wolof parfois c'est des termes yoo xam ne existé wul sax en wolof c'est vrai donc loolu c'est pas facile ñu la ciy remercier également di remercier tous les spectateurs yi ñu doon suivre depuis le début di leen jaajëfal di leen xamal ne également bu ñu fi waxee loo xam lu jaar yoon la c'est Dieu bu ñu fi waxee lu tegwul rek xam leen ni sunu matadi bopp la donc kontaan nañ en tout cas ñëw partager vraiment le peu que l'on sait à travers ce podcast di leen jaajëfal bu baax a baax donc pour ñuy intéresser également pour mes services et tout le nom c'est Coach Prophet voilà donc tapez ça sur les réseaux sociaux vous verrez mes comptes et tout inchallah bi ngeen ñëwee on va essayer d'échanger et cetera donc en tout cas merci beaucoup di leen wax ni liggéey leen gëm leen seen bopp gëstu leen lisez des livres voyagez merci donc dinaa leen defal contact Coach Prophet yi ainsi que Instagram ak yooyu naa leen ko defal comme que moom il est plus sur Instagram je pense oui, tout à fait. naa leen defal lien Instagram am ak pour inscrire ci événement bi inchallah donc merci aussi ngeen aimer vidéo yi au maximum bu fekkee bëgg ngeen ma invité keneen wala d'ailleurs deuxième saison dina am parce que ñun développé nañ sujet yu bari ci fii nii donc inchallah ñu développé waat yeneen xam naa dinañ ñëwaat ci yeneen podcast donc merci les amis ciao Peace out. That's good. On avait combien de minutes?